salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy tey suñ tutoriel dañoo ñëw yeggali partie variable ñu ñëw ci loo xamante ni lu am solo la mooy naka la ñuy jëlee benn variable yóbbu ko ci beneen bu bokkul maanaam te dañoo bëgg wax les types de données en Python maanaam yan données ñoo am ci Python voilà léegi mën nañ def fii ñu def variable partie 3 point py ok tey mën nañu wax ni mën nañ def convertir une variable soit type de données voilà type de données léegi wàcce bi suuf ok léegi bu ñu waxee type de données ci vie réelle bi xam nañ ci lu bari par exemple xam nañ ñun lan mooy nombre ay numéro de téléphone exemple xam nañ tamit yeneen genre nombre yu am ñu naan ko nombre flottant mooy comme xaalis tey nii bu ma bëggoon déclarer benn nombre entier dama naan ni par exemple mon entier égal 5 mooy nombre boo xamante ne amul point ci ginnaaw voilà lii lañ naan entier lii lañ naan mon entier am nañ tamit lu ñu naan flottant bu ñu nee flottant égal par exemple 5.5 lii lañ naan flottant léegi ndax ñaari rek ñoo am na tamit lu ñu naan string par exemple mon texte comme sànq li ma defoon moom mooy chaîne de caractère maanaam texte wala information yii nii par exemple Diop Xarala ok voilà léegi 3 yi lañ am ci Python pour l'instant ñu jàpp ni am nañ entier mooy ñu naan ko nombre entier am nañ tamit flottant am nañ tamit chaîne de caractère ok léegi tey bu ma bëggoon jëlee benn donnée boo xam ne dafa nekk entier mu bëgg ko indi flottant naka laay def loolu lañ naan convertir une variable voilà conversion naka lañ koy defee par exemple ok ndax bu ngeen xoolee ni par exemple ñu def ni print type dama lay wan ni bu nekk ban kii la bokk lan la par exemple bu nee print type mon entier ñu xool ba xam liñ bind ci kaw dëgg la wala dëgg ñu def nii Python variable partie 3 point py voilà boo xoolee suuf da nga gis mu defal la int maanaam entier la léegi ñu jël deuxième bi xool mon flottant ñu xool boobu lu muy indi gis nga float voilà mooy flottant am na tamit beneen bi ñu xool mon texte lan lay indi str chaîne de caractère léegi bu ma bëggoon jël par exemple entier bi daal koy changer mu nekk flottant naka laay def damay ñëw ma def nii par exemple bon par exemple conv entier voilà dañ koy convertir bu flottant mën na def égal nga def mon entier nga def ni float pare fonction la en Python nga def mon entier léegi convertir naa ko léegi ñu daal koy defaat xool ndax xam nañ première bi gis nga moo nekk nii ci kaw entier int la defaloon ñu xool ba xam tey bu ñu affiché lan lay indi voilà float gis nga moo bii ñoo yem parce que dama ko convertir la même chose mën nañu ko def ci yeneen mais dafa am yoo xamante mën nañ leen convertir ak yoo xamante ni mënuñu ko convertir par exemple mën nga am entier nga def ko string par exemple loolu c'est possible comme mon entier conv entier ñu convertir ko def ko str ñu xool lu muy indi voilà gis nga nangu na ko voilà léegi ñu essayer ba xam ñu xool ñu convertir par exemple texte bi ni def ko flottant ñu xool lu muy indi conv texte par exemple égal ñu def float mon texte ñu xool lu muy indi voilà value erreur voilà erreur de valeur mu ni could not convert string to float mu ni texte bi mënuñu ko convertir def ko float mu nekk loo xamante ni lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ci programmation kon tey gis nañ type de données yi nga xamante ni am nañ ko fii bis njëkk mooy les nombres entiers mooy nombre yi ba nga xamante ni amul point ci ginnaaw am nañ tamit
les nombres flottants mu nekk nombre yi nga xamante day am point si ginnaaw ñu koy utiliser comme booy calculer xaalis yu demee ni ko noonu mooy salaire affaire yooyu noonu. bu mujj bi ñu naan ko chaîne de caractère yooyu mooy jël lépp loo xam ne texte la wala information bu mu mënti doon mbokk yi doon seen Xarala Academy ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen wax ni gis nañ variable mooy lan ak mu nekk benn donnée boo xam ne da nga koy stocké ci mémoire ordinateur bi pour boo ko bëggee utiliser waat war nañ leen tamit lan mooy syntaxe bi xam ne da ngay def non variable def valeur loolu gis nañ ko gis nañ tamit boo bëggee boole ñaari variable naka ngay def xam da ngay utiliser plus par exemple plus ngay def nga boole ñaari variable yooyu bu mujj bi gis nañ type de données yi nga xamante ne ñoo am ñu naan ko les nombres entiers mooy nombre yi nga xamante ni du am point ci ginnaaw ak tamit nombre flottant yi nga xamante ni day am point ci ginnaaw bu mujj muy chaîne de caractère yi nga xamante ni ay texte lay jël wala information mujj bi tamit gis nañ naka la ñuy convertir benn variable benn donnée yóbbu ko donnée 1 yóbbu ko jëlee ko donnée 1 yóbbu ko donnée 2 mu nekk loo xamante ni am na solo trop ngeen def say exercice bu baax a baax jërëjëf ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci.